أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على منبع العلوم والمعارف محمد رسول الله، الذي قال في سنته المطهرة: خير الأمور خواتمها. وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن استنى بسنته واسترشد برشده وهدى بهديه إلى يوم الدين. وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaarawaat, bal leen àq di leen bal àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. di jiital ci nuyoo bi ni ñu ko defee ci waxtu bu nekk mbokk yi ñuy faral di seetaan ci seen chaîne bi ñuy tudde Le Message, ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. ñu nuyu nag moo xam ñi ñuy seetaan ci biir réew mi wala ñi ñuy faral di ñu seetaan tabarkalla ci biti réew. mbokk yi ku ne foo nekk, même buñ la fa mënta fekk, waaye fekk nañ la fa ci suñu buumu xol, baalu la àq ci koor gi nag, bal la àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. mbokk yi, ci baaxu borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ñu may occasion ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmani rahim, waaye mu jàppale ñu ba ñu àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. borom boobu nag ñoo ngi koy ñaan mu boole ñu ci soppeem yi nga xam ni tabarkalla ñoom la programme ñu war a woor koor gi di ñëw. yàlla bu kenn manki mbokk yi yu baax yi ak soppi yu baax yi. waaye xam ngeen ni jullit amul dara lu yàlla def ngir moom mu nekk hasard. moo tax tey ñu andil leen li ñuy tuddee atharu iidil fitri fi xayaatil muslim. mbokk yi, ban jeexantal wala ban impact moom la korite war a am ci dundu jullit. xam nga fii ñu toll ñu bari jàpp nañ ni bu ñu nee korite ndeysaan sañse la ak xéewlu. naam, yooyu yépp ci la bokk. suñu nempant ndaw yi sax jàpp ni ñoom tam tabarkal la laaj ndewelaan la. jigéen ñi jàpp ni lettu la, jënd dàll, jënd pachet tabarkal la. waaye fekk na ndekete korite am na lu ëpp solo loolu ci dundu jullit bi. ndax xam ngeen ni waxoon naa ca waxtaan yeey jiitu ni bokk na ci liy wane ni yàlla nangul na la sa koor mooy su weeru koor wi jeexee yàlla yëg ni say jaamu yàlla dafa yokk, say julli dafa yokk, sa saraxe dafa yokk, sa yiw dafa yokk, sa personnalité dafa yokk. waaye yooyu su amul, yàlla dafay yëg ni weeru koor wi nga doon jaamu waaye jaamu woo ko woon moom. te képp koo nga xam ni weeru koor wi nga doon jaamu, xamal ni weeru koor wi tàggoona. kon nag commencé nga dencaat sa kurus, sa jàng alxuraan, sa wax lu baax.
waaye képp ko nga xam ne nag yàlla nga doon jaamu fa inna allaha hayyun la yamut yàlla mi nga doon jaam day dund ba faaw te du dee mukk te moo la fi bàyyi nag moo tax ban yëg-yëg la jullit war a am ci korite bu njëkk bi mooy ñu xam ni laysa al iidu li man labitha al jadid mooy korite du sañse ndaxte boo xottee mbubb bu bees impact bi korite gi war a def ci yow mooy war ngaa fexe ba xotti jikko bu bees mbokk yi ku xotti mbubb bu bees sol war ngaa fexe ba xotti jikko bu bees ndax bala ngaa sañseel sa yaram war ngaa fexe ba sañseel li nga xam ni mooy sa xol moo tax su loolu amul rekk yow déggoo li yonent bi jàngale ci korite gi bu ñaareel bi mooy mbokk yi su korite jotee nga gis jullit ñi ñépp sañse fun jëm dem julli ji waaye bennoo boobu nga gis jullit ñi di ko bennoo àndandoo pour dem julli ji dafa war a jur ci jullit ñi ñetti yëg-yëg yëg-yëg bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee waxdatul aqida te mooy korite gi bu mënul jur ci ñun suñuy pas-pas nekk benn dégguñu korite su jurul ci ñun li ñuy tuddee waxdatu sha'air wa shara'i' te mooy ñu fexe ba suñu yëg-yëg nekk benn comme ni nga xam ni noonu la suñu sharia nekk benn dégguñu korite mu war a jur ci ñun li ñuy tuddee waxdatul masadir wal maraji' mbokk yi suñu naanuwaay benn la suñu delluwaay benn la muy alquran ak borom bi subhanahu wa taala su julli korite gi deful ci ñun bennoo googu kon dégguñu jànget wala enseignement bi nekk ci korite mbokk yi su korite jotee nga gis ni ñun ñépp ñooy bokk benn sàppe ñooy kàbbarandoo ñooy taayaandoo ñooy sëlmalandoo waaye loolu tamit dafa war a def ci ñun li ñuy tuddee waxdatu sufuuf waxdatul xuluub muxaddamun ala waxdatu sufuuf mbokk yi balaa suñu jëmm yee sàppe nekk benn war nañoo fexe ba suñu xol yi nekk benn ndax su loolu amul bis bu nekk ngeen gis laa ilaha illa allah porter plainte laa ilaha illa allah te mooy su fekkee ni bu sàppee boo sàppeendoo ak sa mbokk jullit kàbbarandoo sëlmalandoo waaye jàppal nga ko ci sa xol een goo nga xam ni tëroon ko rendi ko sax moo gënoon seddi su boobaa kon sàppe boobu ñuy sàppe di kàbbarandoo di sëlmalandoo ban solo la am ci korite gi loolu moom moo tax borom bi subhanahu wa taala soo taxawee ci kanamam ni danga koy jaamu balaa xool jaamu gi nga ko doon jaamu ndax dina ko nangu wala du ko nangu dina xool ci yow ñaar mooy bi ngay julli si wala bi nga koy jaamu foo jóge ak boo jaamoo ba pare fan nga jëmaat moo tax loolu war nañ koo bàyyi xel ci événement yi nga xam ni jullit daf koy dundoo mbokk yi korite su ñëwee dafa war a def ci ñun li ñuy tudde taamimu
فرحة العيد للجميع بالتفات الموسرين إلى المعسرين تموي warna ñoo fexé ba ci bisu korité bobu ñi yalla dogal ñu man seen bop ñu gestu ñi nga xamni seen loxo jotul seen ginaaw motax tabarkalla bo ci lekké say ganar nan ci say boisson jugaray sa kollo ni alhamdulillah bala yalla nangu santu gogu nga ko sant il faut que mu gestu xol ndax fa amal yatima fala taqahar ki nga xamni jirim bi nga xamni bi koor gi di ñew ay wajuram ma nga ca bammel nga sañsel sa njabot yalla lacc ndax jirim bobu gestu nga ko ba yegul absence ay wajuram ci bisu korité gogu mbokki bala yalla nangu sa alhamdulillah ci korité gi xol ndax wa amma sa'ila fala tanhar te moy faqir bi wala miskin bi nga xamni su dundé su agné bu réré dafa talal su fekkee ni fexewoo ba jullit bi nga xamni wala ba ki nga xamni dafa ñak bisu korité bi mu ñëwé talalul ngur ku ko dimbali so deful lolu sa alhamdulillah yalla daf koy setat bi ci dess moy wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis so toge nan korité gi neexna yalla bala yek sa neexayu korité mu yeg ni xéewal yi mu la defal sa personnalité feñna ci kon lolu lu mata baye xel lañu baye ko xel bi ci dess moy bokku na ci enseignement bi tax yalla may ñu korité moy liñ tuddé tabadulu ziyarat wa tahani wa tasamuh wa li izabati al hawajiz al maddiya wal ma'nawiyya mbokki korité dafa ñew nek ben occasion bo nga xamni yalla bëgg baras yi nek ci suñuy digënté ñu dindi ko samputa yi nek ci suñuy digënté ñu dindi ko mbokki amna julit bo nga xamni yow ak mom neexowu len won mbokki amna ko nga xamni amelon nga ko ak te mëno wona ag ci mom pour balu ko mbokki amna ko nga xamni mus nga ko def lu ko metti mo xam dang ko gañ ci sa kaddu bo wax wala dang ko gañ ci sa jëfandiko wala dang ko gañ ci sa am wala dang ko gañ ci sa man tay nak yalla jox na la occasion bo meuna sukkandiku pour digënté yu ñagas yoyu amon ci suñuy digënté ñu dindi ko motax balma ak balna la ken moy superviser sen ñaaru balu moy yalla yal nañu yalla bolé bal kon ki dundu korité ba bisu korité bi jeex te profitowul jéggulu ci ay bakaram déggul enseignement bi nek ci korité lolu mom motax mbokk yi law kabbarat khulubul muslimina kama kabbarat alsinatuhum bil eid la ghayyaru wajha at-tarikh mbokk yi su fekkon ni nit ñi andando ci bisu korité bi nan allahu akbar nonu suñu làmmeñ yi di kabbare buñu fexé won tabarkal ba suñu xol yi ñëk kabbar ba paré kon histoire bi bind ci personnalité julit dina changer image bu ñaaw bi muy xoli julit motax yalla bala konté ci sa làmmeñ wu kabbar di ko tuddu
dafay njëkk a compter ndax bi nga naan allahu akbar sa làmmiñ a ko wax wala sa xol moo wax allahu akbar boobu. moo tax bu sa làmmiñ kàbbaree te sa xol kàbbarul loolu du musa changer sa personnalité yow jullit bi. mbokk yi bi ci des itam mooy walaw ijtamau daiman kama yajtamiuna li salaati al iidi wal ijtimaat wal xaflaat wal munasabaat la hazamu jaxaafil al aada. mbokk yi tey noonu islaam yëb na islaam ndax jullit bu doyadi te xam ngeen ni tàqalikoo mooy musiba bi gën a rëy ci ki nga xam ni mooy jullit ñi. waaye su fekkanti woon ni nii fexe nañu tabarkalla ba nit ñi dajaloo ci julli korite yi di dajaloo noonu ci suñu mbooloo mi di dajaloo noonu ci événement yi di dajaloo noonu tabarkalla ci li ñuy tudde programme yi nga xam ni moom la nit am. su fekkanti woon ni noonu la suñu xol yi ak suñu ruux yi fexe ba ànd nekk benn kon saa bu ñu jàkkaarloo ak suñu noonu tabarkalla jàggi ko ruur ko ndax suñu boroom waxoon nañu ni wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu riihukum. yàlla noon na seen force yéen jullit ñi mooy ngeen ànd waaye bu ngeen tàqali ko rekk di ngeen échec. te yëg nañ ñi tey tabarkalla ànd amatul waaye ñàkk a dégg enseignement bi am ci événement yi jullit am loolu moom moo ko waral ndax jàpp nañ ni feetu lekk la ak naan ak bànneexu te fekk na am na impact bu mu war a def fi xayaatin muslim. bi ci des mbokk yi mooy walaw tasaafaxat nufusuhum kama tasaafaxat aydihim la qadaw ala awaamilil furqa. mbokk yi lu tax tàqalikoo am te bu événement korite ñëwee ku nekk jox sa mbokk sa ñaari loxo ni ko bal ma àq mu ni la bal naa la. waaye enseignement bi am foofu mooy balaa loxo yee saafonte balaa yàlla yëg ni saafonte gi ci loxo yi dëgg la yàlla yëg ni xol yee njëkk a saafonte ba pare. moo tax su xol yi doon saafonte comme ni nga xam ni noonu la suñu loxo yi di saafonteel tabarka la tàqalikoo dootul amati ci li nga xam ni mooy peuple islam. looloo tax nag lisaanuhum axlaa mina sukari wa xulubuhum xulubu ziab. làmmeñ woo nga xam ni moo dàq lem waaye xol boo nga xam ni boroom añaan na iññati na iñeñeñi na xol boobu naka la boroom di gisee leeru yàlla. moo tax làmmeñ wu dàq suukar te sa xol di xolu gaynde koo mën a jekku gaañ ko walla nga fàdd ko kooku day déggul enseignement korité. bi ci des mbokk yi mooy walaw daxu bi ananiyatihim kama yudaxuuna bi shiyaahihim la kaanat kulla ayaamihim ayaada. mbokk yi jullit bis bu nekk dafa war a nekk ci moom feet. moo tax am na ñoo nga xam ni seen jaamu yàlla tënkuñu ko ci temps ak espace. moo tax soo jàppee ni bala ngaa feetu korite ñëw wala bala ngaa feetu tabaski ñëw kon déggoo sa boroom. mbokk yi war ngaa fexe ki feetu dëgg mooy ki nga xam ni fexe na ba sacrifier bakkenam, mooy ki nga xam ni fexe na ba rendi rëyam, mooy ki nga xam ni fexe na ba raxas orgueil ci xolam, mooy ki nga xam ni fexe na ba añaan gi ci moom mu dindi ko,
mooy ki nga xam ni fexe na ba ngistal gi ci moom mu dinde ko mooy ki nga xam ni fexe na ba wax ñàkk a wax dëgg gi nekk jàngoro ci moom mu fexe ba dindi ko seen nga ki fexe ba yooyu yépp mu raxas tilimi bakkenam kooku bis bu nekk tabarkalla feet la ci moom ndax yàlla kenn du ko tënk rekk ci espace wala temps ñu bàyyi ko xel bi ci tamit mooy mbokk yi walaw tabassamat arwaaxuhum kama tabtasimu shifaaquhum la kaanu maha ahli sama mbokk yi li lay jaaxal ida raayta nuyuba laythi baaziatan fala tazunnanna anna laysa mubtasimu yàlla nee na dina ma yéem ki ma gis mu jàkkaarloo ak mbokkam daal di koy ree muuñ ko wan ko ni ko maa la sopp te lépp luy yàqal jullit boobu loxoom ma nga ca biir moo tax mbokk yi aka amoon solo mooy ñu fexe ba balaa suñu tuñ yi di muuñ suñu kanam yi di leer te du dëgg ci ñun mooy ñu fexe ba suñu ruux muuñ ba pare moo tax sa tuñ muuñ dafa am lu ko gën a nekk farata te mooy nga fexe ba sa ruux muuñ mbokk yi bu ñu fexe woon ba suñu arwaax yi muuñ kon ñu yam ak waa asamaan ndax asamaan añaan amu fa waa asamaan mer mu tegewul ci teguwaay amu fa waa asamaan wax ju sew ak jikko ju sew amu fa te yàlla li muy xaar ci ñun mooy ñu yam ak waa asamaan moo tax bëgg na bu bisu korite bi jotee bu sëppoo ci balcon bi moom borom bi subhaanahu wa taala yëg ni balaa suñu tuñee muuñ mu yëg ni suñu xol yi muuñee na noonu ba pare mbokk yi bi ci des mooy walaw labisu akmalal axlaaqi kama yalbasuuna afxara thiyaabi la kaanu ajmala ummatin ala zahri l ard mbokk yi suñu sursu moo nekkoon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah suñu borom nee na li ma doon séentu ci yéen ngeen nekk peuple boo nga xam ni yéenay peuple bi gën a nekk exemplaire ci peuple yi fi jaar yépp moo tax bu ñu fexe woon nag ba tabarkalla ñu sañseel suñu jikko yi comme ni nga xam ni noonu la ñuy sañseele suñu yaram yi kon mbokk yi dinañu nekk xeet wi nga xam ni moo gën ci xeet yi te ñoo war a gën nag ci xeet yi ndax xeetu Seyduna Muhammad mooy xeet wi gën ci xeet yi